saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. mel noonu ku taxaw ci di ko jëfal ay jëf yu màggee nii yu rëy nii war nga am yaakaar ci loolu ndax nit itam jëf am na solo waaye ka nga koy jëfal day joué ci jëf li ñuy jëf maanaam booy yëkkati ay jëf ju baax di ko jëfal nit ka nga koy jëfal yow mi koy jëf dana am kawe gu am ci yow boo xam ne doo ko yëg kon alhamdulilah rabbil alamin bañ amee xelum ak xalaatu jëfal way dawlu yi te jagleel ko sëñ Mayib mii di suñu way jur di ko dolli ay ñaan bu baax di rafetlu sëñ Mor li mu wax ci moom di soññ itam nit ñi nga xam ne njabootam lañ ne ci ginnaawam xam ne képp koo xam ne yoon wi mu tracé woon moom sëñ Mayib Ndiaye yoon wi nga xam ne tracé woon na ko képp ku mu fi bàyyi ak ku mënal ba ci sët nga tege ca rek mënees naa rafet jot ci yow ndax li ko war yëpp rëdd na ko xàll na ko ba mu leer nañ ñu ñëw ginnaawam rek ñoo ci des kon moom ñaan nag gënu doy moo tax ñu koy dolli waaye alhamdulilahi rabbil alamin yàlla ñu ko yàlla yoo ko fayal di ci fàttali ko waale itam ci biir jëmm joo xam ne wala ay jëmm yoo xam ne nekkoon nañ ci liggéey bi ñu mën cee lim bu yàggut dara suñ daam say mi nga xam ne ñu nit ñi nga xam ne ñoo féete ci gox bi xam nañ ko bu baax moom it li sëñ bii di wax fëgg nañ ko waxtu wu nekk fëgg nañ ko waxtu wu nekk te lépp lu tax ñu di ko fëgg rek ci liggéey bi la jëm mësuñ koo wax nag lu jëm ci liggéey bi te la taxoon ñu dem fa defaluñ ci lu kawe suñ jot yàlla na ko yàlla yoo ko fay moom it dundam gépp ci liggéey sëñ Daaru la ko def ku ko xam-xam nga ko ci loolu yaakaar naa ku dem ca bisam bee loolu firnde la ci taxawaay ca barab yaag feneen fu mu mën a doon firnde la ci ràññi ko jëf ji nag àdduna nag loolu rek nit ku nekk lam jëf rek loolu lañ koy fay moom la sëñ Mun Njaay wax léegi mooy ifal ma chita kama tuddiinu tuddaan booy def loola neex mën ngaa def waaye lépp loo leble rek loolu lañ lay fay yàlla dogal ci ñun ñu mën a leble luñ bëgg kuñ ko fay di sant bu baax ci tomb beeg waxtaan weeg yu mel noonu di ci des nag mooy liggéey bi ñaari jëmm yi ma tudd yëpp li tax ñu am cër bu rëyee nii ak ñi tudd seeni tur mooy liggéey bi rek ci lañ nekkoon comme nag yëg nañ ne kàddu yi fi jóg di kàddu yi seede ci ñoom la jëm te muy yu rafet te bokk na ci yéen ko mayoon mooy liggéey sëriñ bi liggéey sëriñ Darou Assane bii kon ñun nag yoon wu leer nañ la amut lu ñuy calculer amut yu ñuy làqari lu leer a fi tege xool nañ buñ siggee gis ko lu ñu ci war ci soññee yaakaar naa jërul muy bari ndax lan dañoo am photo image bu tege suñ kanam buñ xoolee ci ñoom rek xam ne jëf rek moom mooy maye lu waay di am dañuy wax ne sëñ Fallou Mbacké moom laay tëje xam naa bis wullu na gaal defukaayu yére maam ak valise di laaj ay mbubb di ci def ba mu yàgg mu tëj ko bi mu feesee moom nag def ci mbubbum boppam bis mu woote ñu indi woon ay mbubb jox ko ci mu def ko ci gaal gi yëpp mu woo leen biñ dajee muy génne benn mbubb bu génnee benn mbubb ne ku moom mbubb mi diw ne man mu jox ko bu yëkkatee beneen ne ku moom bi diw ne man mu jox ko noonu la ko topp ba mbubb yi jeex mu ne ana mbubbum Fàllu ñuy xoolante ci sutura mu ne Fàllu mënu fi am mbubb ndax def ko ci woon kon képp koo xam ne bëgg ngaa fayeeku ëllëg il faut nga jëf kenn ci ñun yaakaar naa am xelam mayu ko bu dee ko am xelam rek laa wax am xelam mayu ko mu dox soldaalam dem ci banque benn ci banque yi ne day jëli xaalis bu mu fa deful mën naa am waxuma jële fa xaalis waaye mën naa am mu jële fa sax leneen loo xam ne day metti ci moom loolu kon buñ bëggee fayeeku lu ñuy jëf comme exemplaire yi ñu fi joxe sëñ Mayib muy exemplaire bi nga xam ne moom moo ci jiitu di borom jëf ju màgg ji sëñ Daam Sey mi nga xam ne tudd nañ ko léegi ak mbooleem ñi nekkoon suñuy wayjur ci liggéey bi ak suñuy magu taalibe te doon jëfal sëñ Daaru fayeeku nañ te duñ dañ di fayeeku ba ilaa yawmi diin di soññee ci liggéey bu baax xam naa loolu rek ñoom ci kàddu yi maanaam mbokk yooyu ma tudd rek doy nañu soññee ku ko teg sa kanam wax naa ko léegi image la boo xam ne mën nañoo soññ ci fànn yu nekk yàlla nañu yàlla defal tawfiix te yàgg ñoo fekkee liggéey bi te mbooleem jàngum alxuraan ak lu baax lu ñu fi jëf suñu borom jotale ko ci ñoom ak mbooleem sax ku ñu fa nekkal di ab jullit te xaj nañ ci
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rahmaani rahiim. wal hasri innal insaana la fi xusrin illal lazina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. mbokki jamaahatu ahibbaa Sayxil Hasan ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala boole ñu ñëpp jéggal ñu ci barkeb Sëriñ Hasan. ñoo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Daaru Hasan ak njabootu Sëriñ Daaru Hasan gépp ak mboolem fu ab jullit mën a nekk suñu borom dolli ko ak wér ak kàttan ci barkeb sëriñ bi. ñoo ngi jël suñu sant gu bàyyi ko ci suñuy kilifa jëm si ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu woowee jamaahatu ahibbaa Sayxil Hasan te yàlla dogal ñu nekk ci biir. bu dee fii ñu féete di forage sëñ Fallou Ndiaye jiite ko ak sëñ Mor ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci bis bi nga xam ne at mu ne ñu taxawal ko dara jaale ko benn mag ci mag ñi ngir mën leen a fàttaliku waale waaye mën a dajale njaboot gépp ñu bokk ñaanal mboolem fu ab way daw lu nekk di ab jullit mooy jullit ba njëkk a faatu ba ci jullit bi mujj faatu ñaan yin fi ñaan yëpp rek yàlla na ko yàlla nangu ca jotaleen ca yool ba ci barkeb Sayxil Xadim. di sant bu baax mbokki dëkkandoo yi ak fu fi waay man di nekk ndax waroon nañoo jël suñu tànk wala sax ñu jël suñu téléphone kenn ku ne ñu dem ca moom yëgal la ko waaye xëy na ngàntuk jamono ak tënk-tënk yu bari moo tax bis bi amul kenn koo xam ne ñëw nañ ci yow wala ñu wax la ko ne la bis bi dañ koy def dañ koo bàyyi woon ci loxoy jamaatu ahibbaa Sayxil Hasan mi nga xam ne ñoo koy organiser ñu bàyyi woon lépp seeni loxo ngir ñu taxawu ko ak fii jamono ji toll mooy nawet bi ak xataayu jamono moo tax daane ko ci wax rek day bëgg a dagg ay yitteem ñëw donte jar na ko waaye mën nga koo gàllankoor lu baree bari kon ñoo ngi jéggalu ñooñu ñëpp rek di leen sant bu baax ci bis bi ca ñu yàgg koo def yàlla nañ ko yàgg def ay at yu baree bari sëñ Mor ni mu ko ubbee sëñ mu Ndiaye Hasan ñëw def waxtaan bu am solo woo xam ne képp ku doon teewlu danga ci mën a jàngatee lu baree bari sëñ Cheikhouna Sylla ñëw moom it jaar foofu fàttaliku mag ñooñu ak mag ñi nga xam ne heure bu ñu tuddee kenn rek kenn ku ne sam xel dana daj mag ñu baree bari ndax mag ñu baree bari ñoo fi bokkoo nekk di liggéeyal yàlla waaye di liggéeyal sëñ Tuubaa waaye di liggéeyal sëñ Daaru Asan doonoon ay jàmbaar yoo xam ne ñoom ñëpp xam na la sëñ Daam Sëy mi mu wax léegi keroog bi sëñ Mbàkke Mariyamu di seede ci moom dane daanaa luu waaye tey dajee rawati maanaam mooy koo xam ne dangay wax ba mu yàgg nga ne mënatumaa wax ndax xamatu lu ma war a wax mu ne daanaa jaxasoo waaye tey dajee rawati nga xam ne ab taxawaayam ñun ñëpp kenn ku ne xam na ko muy ab jullit xaqan la ku daan jaamu yàlla guddi ak bëccëg bu dee julli la bu dee koor la bu dee aj màkka la yooyu yëpp def na ko aj na màkka boppam demal na baayam demal yaayam demal sëñ Cheikh Mariyamu boole ci ak mboolem fu ab jullit mën a nekk pas-pas boobu la ko yàlla mayoon fu ordonnance mën a jógee buñ ko waxee Baye Dame Seye dana ko jënd dana ko def ahibbaa yi gii fuñ jaaxle buñ demee ci moom dana jël loon soxla mu yëkkati ko jox leen loo wax rek mu ne man moom lu ma am kër sëñ Cheikh Mariyamu fu desal nag ma yóbbu feneen waaye mën naa wax ne keroog bisam ba kenn ku ne yëkkati nga ay seede nga ne xanaa Baye Dame Seye moom kii rek la doon defal kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ Daaru Asan nekkoon moom la ak njabootam nekkoon kon mboolem kuy wuyoo sëñ Daaru Asan foofee nga war a nekk sëñ bi nga xam ne moom lañ jagleel bis bii tey li sëñ Mor wax léegi dama koy àbb ci moom mooy nit ki mënta wax ci waajuram ndax dalay jege ba ëpp waaye képp ku ko xam dana xam lii ñuy wax ci moom ca ñun duñ seede luñ xamul donte ñoom ñii toog ñooñu mag gën a yàgg ak ñoom ñun li ñuy wax daane ko lu ñu xam la ak moom ci ak mujjantalam wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa li ñu seede lu ñu xam li ñu xam la ñu seede ci moom mooy di ne ab jaamukatu yàlla la woon guddi ak bëccëg
foo ko mas a fekk mi ngi yor alquran wala mu yor xasida wala mu yor kurus. fu waxtu yu masaa jot bi jàkkay bay làmp doo mu nekkee fii ñu fay julli timis ak gee fajar waxtu wu ne foofu la ko daal julli jee bi yàlla dogalee jàkka jee nga xam ne moo ko doon taxawu ak ñam ko àndal ñëpp ba mu àggee suñ Cheikh mu ne mu tegoon xeer wa waxtu wu ne daan na fa dem di fa julli ji. maa ngi fàttaliku ab nawet boo xam ne day taw maa ngi moom ñu jiitlante di dem ca kër ga julli ba noppi fi muy jaar dafa xaw a bane ca booba tànk yi neexul waaye bi mu agsee foofu dafa daanu bi mu daanoo man mi nga xam ne maa toppoon ci moom mënumaa fexe sax ba yëkkatu boobu damaa waaxuwaat ba ci kër ga woote ji ne ñëw leen ñu yëkkati ko bi mu jàllee ma ne ko tee ngaa toog nawet bi comme sa tànk neexul mu ne ma loolu de sañu ma ko nga xam ne waxtu wu ne lu mu taw rek moom daanu julli ji fonkoon ko lool. am na kenn ku nekkoon fii doon gardien ñu koy wax Sagne 2003 2004 bokkul sax ci islam man naa wax day garde mu ne moom da daa seetlu ne man la ko doon waxtaanal xëy na am na mbokk yu mu ko doon waxtaanal fii mu ne damay gis bu ñëpp tëddee ma gis ab lampam di tàkk nee na man de góor gii moom dinaa xam ba xam lu muy def lu mu doon nee na bu ma wëree tourné ba agsi ci moom ma yër ci faranteeram nee na maa ngi fekk mu tegale ñaari tànkam yor kurusam nee na ma dem tourné di waat bu mu ñëwee nee na maa ngi koy fekk muy julli nee na yenn saa yi ma ñëw fekk mu yor alxuraan di jàng mu ne bu ma gisee lampe bi fay rek dañoo nodd ma gis ko mu dem jàkka ja ba may netti loolu man boobu xamoo woon ci moom loolu waaye xamoo naan daana teelu tëdd moom waaye teel a jukki moom wax dëgg yàlla boobu xamu ko woon waaye moom moo ma wax loolu te wax na ko ñu baree bari alxuraan it daana ko jàng lu baree bari ndax li tax daana ko jàng ma mat ci seede muy bis daa jot mu ne man de sama jukki bi dama ko mënta jàngati ca suñ Cheikh Mariam damaa masa woo ba ma ñëw mu ne ma diw looy jàng ma ne ko man de dinaa jàng fanweeri isib yenn saa yi ma jàng ñaar fukki isib yenn saa yi ma jàng fukk ak juróom mu ne ko sëñ bi mu ne ko dee ko jàng nii ma la koy waxee dimanche bu jot nga tàmbali ko bu samedi nga jàng xatma bi mu ne ma loolee nag damaa amoon yéene di ko àggale li fekk ma fi jógee waaye comme mënuma ko naa ko jox kenn ci njaboot gi mu wutu ma ci bay am naa yaakaar ne kenn ci njabootam mi ngi koy continuer yàlla na ko yàlla dimbali ca taxawaay boobee waaye ni suñ moor waxoon léegi mbokk yu bari wala dëkkandoo yu bari dañuy jàq moo xam guddi la moo xam bëccëg la waaye buñ ñëwee ci moom gis ko rek seen xel day dal loolu moom yàlla defaloon na ko yenn saa yi daana yenn koo xam ne buñ ko indee da nga naan kii xanaa du ñibbiwaat waaye suñu borom da ko cay suturaal yooyu yëpp daan na ko xettali waaye rawatina nag ñi nga xam ne dañuy ñëw ci moom di ko gis aajo nga xam ne da yëkkati aw ñaqam mu joxe ko loolu li mu ci def kenn xamul nu mu toll ñim ko doon defal ñooy ñëw di ko wax lim ma daan defal loolu moom waxu ko dégg naa ci mag mu ne ma ànd naa ak moom ci sëñ Modou Bousso Dieng meen radiyallahu anhu ñoom ñu àndoon dañuy tukki waaye moom tukkiwul kenn ku ne wax sa itte mu nga ne ko man de damay tukki ma bëggoon ko ma ñaanal mu ne ko yow sëñ bi yow looy liggéey ma ne ko xanaa bind Fatiha ak Falaq ak Naas mu ne ko man de dama laa gis nga bokk ci góor yàlla yu mag ya te loolu buñ ko waxee loolu yàlla mën na koo defal ndax dañ koo xamul dara lu dul jaamu yàlla bañ ne ko boo yorul image bu baax sax du la safoo waaye bu dee gone la mu tege ci yoon nga yor ab téere dana la woo ba nga ñëw mën a téere booy jàng nga ne ko téere sàngam lay jàng mu ne la da ngay jéem a xam baat bi xam firi bi maxanaa bi mënoo ko gaaw a xam soo demee ba ci kanam a kanam ngay xam maxanaa bi waaye maxanaa bi jamono ji ngay toll mënoo koo xam loolu yaakaar naa jàngkat yi xam nañ ko bu baax a baax ndax loo jàng rek boo demee jamono mooy dem ba firi la loola loolu daan na ko def daana wax lépp lu mu lay waxit ci xam-xam risaala moom lay jelloo daana dénkaane ak jaamu yàlla daana wax ne njaboot gi ak maa ragal li ngeen di tëdd boobu fajar lay yeete fajar mu naan ak maa ragal li ngeen di tëdd mu ne tëddaay bi daan dafa bari ca boobu day bu julee fajar ñëw fëgg leen waaye am ñoo xam ne duñ jóg mu ne li ngeen di tëdd ak ma ko ragal kon kooku bu waxee loolu kun xam ne kon lim daan ne rek bëriwul waaye mbokk yi fu mu nekkoon daana ko fa fekk bi mu faatoo laa dégg ci Njaay Sooda yaakaar naa képp ko fu fekkoon dégg nga ko Njaay Sooda mu ne dafa am muudu boo xam ne këram dafa jaxasoo woon lool nee na ku ne dem na fa waaye mënut a sotti nee na bis ma ànd ak moom dem ca kër googee
nee na bi ma demee ànd ak moom mu dij njaboot ga waxtaan ak ñoom nee na kenn ku ne mu yëkkati xaalis jox la ne la sa borom kër moo la ko jox li mu bëgg daan mooy bu mu fi diggati coow yéen ñëpp na ngeen nekk ci jàmm loolu dégguma ko ci ma waaye ci njaay soo daa ko déggee keroog bi ñu koy denc nee na jigéen ñi kenn ku ne waatal ko ci yàlla ne ko dootoo dégg man ak diw may coow nee na njaay soo da nee na man ma jaaxle ma jóge fa teggee dem ci suñu Cheikh Mariam ma ne ko man de damaa ànd ak sëñ may mu def loo xam damaa jaaxal muy kër diw suñu Cheikh ne ko loolu da yàgg na ma koo wax mu ne ko dañ faa dem waaye njaboot ga yaakaar naa dootoo dégg ñu coow ndax sëñ may de am na lu mu fa joxe boo wax ak ñoom ba kenn ku ne waatal na ko ci yàlla ne dootul coowati nee na suñu Cheikh Mariam mu ne ko mayib de ci loolu laa koy liggéey loolu ca moom bokk na ci njëkk ànd ak suñu Cheikh Mariam ndax bi mu jébbalu nee na sëñ Bay Falloo ko taxaw na jóg nee na bi ma ñëwee ci fi kër gi si Ibra mu nekk fële sëñ Bay Falloo nekkoon kër gi mu nee na mooy kër suñu Cheikh Mariam nee suñu Cheikh Mariam am néegu ñax la li woon mi ngi toog ci benn pilier yor ak satala am na ñaari mag ñu ko fekke woon ku ñu wax Baye Cheikh Ndiaga ak Baye Mbacke Ramata nee na man de sëñ Bay Falloo ma taxaw na jóg waaye sëñ Mbay daa fees bu ma demee du ma ràññee ndax booba sëñ Mbay mbooloo mi bari na waaye naa dem jébbalu ca kee booba sax xamagu ko nee na ma daal di ñëw daal di sukk daal di jébbalu ci moom ne ko sëñ Mbay moo ma taxoon a jóg waaye naa yem ci yow nee na maam Mbàkke Ramata ne ko muy mu ne ko mu ne ko boo liggéey da nga bari ñu la fekk si ca booba suñu Cheikh Mariam demagul gànnaar waaye yu baree bari suñu Cheikh Mariam defal ko moom bu la doon nekk li dund suñu Cheikh Mariam da nga naan déedéet man mi am naa lu ma ci xam bu ma masaan dem ab réunion bu bokkut ak réunion suñu Cheikh Mariam su ma ñëwee dama koy xam ci xaru kanamam yenn saa yi sax ba ñëw def yëfi gone mu laaj ma ne kër suñu Cheikh Mariam laa demoon ca fekk dem fa wala dem fa waaye damay bañ mu mer mu gëdd ma wala mu duma ma moo tax ma ne kër suñu Cheikh Mariam bu ne ma mun am na sëñ bi ma ne ko ma nga Daaru Bay laa kon foofu laa demee ba xam ne pas-pasam bépp kër suñu Daaru Asan la te luñ mas a woote nag mu dem ca luñ mas a santaane mu dem ca loolu yaakaar ñi fi nekk ñëpp xam nañu sëñ Abdourahmane bi léegi dama ko fàttali mu ne waa cee buñ mas a dem buy jàng sadaqallahul asim ñëpp dañuy bëgg te du ko xool te loolu yaakaar naa képp ku mas a bokk ak moom ci ab kaamil xam nga ko kim gënoon a bëgg nag ci daara ji mooy koo xam ne fu mu toll day jéggi sa baat moom bëgg doon koy jàng di jàng nii moom la gënoon a bañ li mu bëgg mooy baat bi ngay wax nga tudd ko waaye woon ku tabe woon la ci xam-xam boo daan jàng ba agsi ci ab aaya danaa la aaya bii kat lii ak lii lay jariñ bañ ko ba doo ngay xamoon ko ci moom ba nun masaana toog dañuy jàng ca kaw ngir bëgg mu wax leen loola kon loola yëpp ay tawfiix la waaye ak mag ñi ñu wax ñi ngi ko àndaloon bari lool ay Baye El Hadj Amar Baye Abdourahmane Baye Modou Kébé Baye Abdoulaye Xuma Baye Modou Aminta ak mag ñu baree bari ñoo xam ne fii leen nekkoon doon liggéey seen Daaru Asan di bokk jàng alxuraan di bokk jaamu yàlla ñoom mag ñoom ñëpp koo ci tudd rek ñoom foofu la nekk kon yàlla na leen yàlla yërëm yàlla na leen yàlla jéggal yàlla na leen yàlla suturaal ci barkeb sëriñ bi lépp lu ñu doon liggéeyal yàlla na leen ko yàlla fay waaye njaboot gi ñu fi bàyyi ak kun fi mën di bàyyi yàlla na la yàlla tekki yoonu siraatal mustaqim yàlla nañ jub ci barkeb sëriñ bi kon sëñ Fallou sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen dañoo mënta wax waaye li ñu wax ci sëñ bi mën na wax lépp loola waaye nag nit ki li ma waxoon sànq rek way juróom da koy jege ba du ci mën a wax lu bëree bëri waaye daal lépp luñ ci wax rek du tàgg ko du kañ ko du wane ne kii la déedéet sànq ñi daa am ko xool photo bi dama xam naa kii suñu Cheikh Mariam la ma ne ko déedéet ñu bari dañ ko koy nuróol waaye bàyyi mahib la kon yàlla defal na ko loola kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax waaleykum salaam wa rahmatullah. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen